Rewmi 24 TV. Xale baa ngi ni Pablo nee na Aïssatou Diallo Ba. Aïssatou Diallo Ba laa ko tudd. Aïssatou Diallo Ba mi ngoog yéen ko gis noonu Ousmane Sonko amatina ndam Aïssatou Diallo Ba mi pour ñu ko xamul moom mooy rek si bi nga xamante ni mi nga ca Cour suprême ginnaaw bañ dee àtte Ousmane Sonko ci àtteem ba nga xamante ne rek si Sabassy Faye moom moo ko fa yóbbu woon moom mi nag lànkoon na ne rek du bokk ca ñooñee rek war a àtte ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ngir lan dëgg boo xamante ne rek moom dafa pare woon pour ñu jox ko Ousmane Sonko ñooñee si nag bañ ko moom mii di Aïssatou Diallo Ba nag daal di nag retiré wu xam le ne nag du mën a rek bokk ca loolee ñu bëgg def Ousmane Sonko moom moo waral patriote bi daal di koy tuddee doom mu mel ne kon cofeel gi am ci Ousmane Sonko rek ba képp ku ko bëgg rek ñu daal di lay bëgg moom la patriote yi wane saa su ne kon Aïssatou Diallo bi mi nga xamante ne ma nga nekk ci Cour suprême moom la ñu tuddee doom ngir jëf ci rafet joo xamante ne rek ak yéene joo xam ne amoon na ko ci Ousmane Sonko.